yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni amul benn jullit bu mos a bëgg dara mu jàng ñaan bi lu dul borom bi subhaanahu wa taala nangul na ko ñaanam boobu bay wërsëgal ko lépp li mu bëgg. maanaam amul benn jullit bu mos a jàng ñaan bi lu dul borom bi subhaanahu wa taala wërsëgal na ko lépp li mu bëgg ba noppi musal ko si lépp lu nga xamante ni mën na gàllankoor yoonam. te ñaan bi mi ngi bokk si ñaan yi gën a tedd si ñaan yi ànd ak lii yëpp ñaanu kenn la si yonente yi. allahu akbar. kon mbokk mi ana lan ngay xaar si mokkal ñaan bi bu fekkente ni bëgg nga bokk si ñi nga xamante ni lu ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala daal di koy nangu. bala may jaar si ñaan boobu nag di la fàttali bu fekkente ni abonné guloo nga abonné te nga aimé vidéo bi xamal ni képp koo ko partagé bay mu jëriñu si yool bu ma si am yow di nga si am yool bu tey noonu. kon maa ngi lay wax nga partagé ko ba si sa ñaari xarit. ñaan boobu nag moo nekk nii te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. ma baamtuwaat ko laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min alzalimin. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul benn jullit bu ko mas a jàng lu dul borom bi subhaanahu wa taala wërsëgal na ko lépp li mu bëgg. gannaaw lii nag maa ngi lay wax nga dugg si commentaire yi ngir julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.